watal watal señ bi watal foral for pour lan mbeddu mbeddu bour la way ban mbeddu mbeddu bour la bour ngay nelaw kërëm lu jekul jekul for ko wa mais kon grawul nañ dam grawul voilà am lo xamné jaruko voilà deug def ko fi dog gis nga ah suma jugge ma def ko sama pour waaw problème li mo gëna nay sa bañ takal mo gën set setal